abonné bés cloche notification activé ba nga xam ne mooy tax nga jot vidéo yi sem merci beaucoup. def rek yàlla xam na ko inni bima ta'maluna alim ne ñu it na ngeen ci sàmm ne ëllëg des na ko weer fa mbooloo ma ndax boole nañ leen ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te dara du leen raw inna alaykum la xaafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa wajadu ma amilu xaadira wa kulla insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura kon boog liñ koy tëje mooy man amila saalihan fa li nafsi lu waay def boppam lu waay def boppam ku dégg jël baax na nee na man la ñuy wax mu xool ba xam lam def yàllaa tax waaw wala déet su fekkee yàlla tax muy wax waaw wala déet moom taxut dee si wax di leen def te yàlla tax waaye nag wa man asaa fa alayha kuy def leneen lu dul yàlla tax nag ëllëg si birit mook loola wala mook ñooña wala mook kooka yàlla nu yàlla musal ci seytaane ak i pakkam te fekke loonu déwén ñu bañ a bokk ca ña ko janax di nekk li ci pax bu ñu koy fekke it yàlla noonu yàlla may ak wér akuk tal guñ ko mën a jaamoo te luñ ko jaamu yàlla ko nangu